ministère de Bassirou Diomaye Faye. L'histoire retiendra. Toi, député, si tu votes cette loi, bien entendu, tu sais que c'est injuste pour le Sénégal. C'est pas une loi pour régler les problèmes du Sénégal, mais c'est pour unir le Sénégal. Il y a des problèmes. Sa responsabilité, le Sénégal retiendra. Tu seras retenu si analou du mauvais côté des députés IFNEC. Parce que Sénégal, quand même, on peut citer de très bons députés, mais comme on peut citer de purs députés. yow yaa mën na duul yow fi nga toog sax yaa ngi duulal président de la république déglu bu baax lan la président boo xoon ci lan la président boo xoon ñu ñàkk seen bakkan dinañ ko leeral loolu la wax mais néew rek dina abroger loi yow bàyyi ay fen fi nga toog yaa ngi duuli daje yoruñu carte yoruñu kayit waaye ku ñu bëgg a traumatiser ñu traumatiser la mbokk yi waaye waa TFM ñoom lu leen dal démb CFM la tey TFM moom Naby Vision. ah kan ngeen indi Cheikhou Zarifou Cheikhou Zarifou maanaam ñu dee leen a xool rek xam ne seen dat bi dafa jeex yàlla xam ne dara Sénégal yi ñu teel leen seen poste rek ONC yi du yow de ak financement yi maanaam nappaate xuppaate ñëwoolu leen may leen jox leen xaalis ñu duggaat jox société civile bi leen ni ay tappale képp lañ gëm Fadel Barro nee na daa demoon TFM may mënu du fay moom ma daa évité ci caat yee da ngeen a xamul rek waa ahlu Facebook ak waa ahlu Twitter ak waa ahlu TikTok billahi boo leen xamoon Sonko moo ñaanal oxygène fii ne oxygène bi fii ne maye nañ ko ba pare yéen moom ba ñuy woote loi bi man damaa xamul ñoom fu nekkoon booba lu tax taxawale Gabaski lañ ko seqaloon de traumatisé la ko booy def bam na mujj na doyal naa sëkk na compatriotes yi làmmañu Saalum la sama yaay yi may seetaan nag ak sama papa yi maa ngi leen di jéggul ak sama nijaay yi parce que vidéo yi ngeen naan dagg di ko dugal ci groupe WhatsApp yi xam naa ne fan yi moom du mën a nekk parce que il faut que ñu indiwaat gatsa bi caat bi mu njëkkee génn man nag li ma dal mooy man du ma gaaw a dugg ci mbir du ma gaaw a génn ci mbir ni ko sëñ Cheikh Thioro waxee woon lu gaaw a dugg di bon gaaw a génn ko gën a bon man du ma gaaw a dugg du ma gaaw a génn. Naby Vision. moo tax ñii souvent ñi ngay gis ñuy tontu nii dañ leen di tontu ay 2 ou 3 jours man may door a def samay vidéo parce que il faut que ma xam carrément quoi caat man dama jàpp ne xamul woon quoi ba muy wax dama jàpp ne ku comprendre le projet de loi bi la comme que nag alors que caat léegi dama ko jàpp ci tappalekat yi parce que comprendre nag projet de loi bi mooy ñi nga xam ne ñoo ngi Sénégal gis dëgg ci seen tànk niñ daan def ak ñoom ba ñu nekk opposition mooy ki fi gisoon dëgg sa tànk ñu dëgg sa ndey ba léegi ñun loolu mën nañu ko ku gis dëgg sa tànk nañ dëgg sa ndey parce que alors que ñoom moomuñ Sénégal gënuñ ñun mënuñoo voté contre Macky Sall mi fi nekkoon dictateur mu jógee ko fi président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ñëw ñu ne ñaawteef yu bon yi defoon Sénégal yëpp duñ ko lijjantiwaat projet de loi bi ni ko Amadou Ba dugalee lañ koy voté suba incha allahu rëbbi képp ku ci taqe di nga woy jiwaat keroog xuuri xar maa ngi ko dégg mu naan activiste du farak président Karim xuuri xaj dégg naa keroog mu naan activiste du ànd ak pouvoir activiste du ànd ak pouvoir nga ne activiste lu muy ànd peuple waaw peuple bi moo ànd ak pouvoir bi boo ko déggul ma wax la ko say nopp pauvre bi moo ànd ak pouvoir bi peuple bi laa bëgg a wax boobu moo ànd ak pouvoir bi waaw yéen da ngeen dof man opposition bu dof ci yéen laa ko gis quoi xamuñ dara ci lu ñu war a amuñ argument buñ toogee saaga Sonko saaga Diomaye ku ko saagaate ñu dëgg sa ndey. asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu. sama mbokki patriotes yi maa ngi leen di ziara ñu dellu siwaat ci benn vidéo jagleel ko ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax soi-disant société civile. Naby Vision. man day li may wax gëm naa ne yéen ñi may déglu yéen a ma ko gën a xam fuuf bu may wax taxu leen may wax ndax jàpp naa ne yàlla moo mën a too wax may wax waaye li may wax yéen a ma ko gën a xam. dafa am lu fi jaaroon Macky Sall def ab loi am waaye loi boobu ba mu koy def est-ce que société civile ñi ngi woon ci réew mi damay laaj rek de est-ce que société civile ñi ngi woon ci réew mi encore pire lu gën a garaaw loi boobu am na fi. dafay baax bu ñuy wax ñuy teg des faits man li may wax ay faits rek laay wax lu pire loolu mooy lan mooy Macky Sall repoussé na fi ay élection ba ñetti personnes dee ci
loolu fàttewuñu ko fàttewuñu ko fi la ñu fekk ñun ñëpp boobu ñi takk rajo yi tey di wax anañu te nag man damay laaj consultation fu ñu koy defee ci mbedd lañ ko war a defee walla ci assemblée ba lieu bi gën a adéquat pour def ay consultation assemblée nationale la donc loi bi duñ ko consulter fenn fu dul assemblée nationale lii muy dëgg. Naby Vision. te ndaw ñi ëpp ci ñoom dañoo joxe seeni kàddu ba pare jaarale ko ci président Diomaye Faye fal ko président de la république ñi ne déete waaye ñu tollanti ko yóbbu ko assemblée googu nag moo représenté mbooleem askan wi te foofa la ñuy defee ay consultation dama ne nañ bàyyi caaxaan yi caaxal baaxul mag du fo mag du caaxaan te ñi ma gis nii seen dajaloo bii ak seen réunion bii xawma consultation xawma lan ay mag yi caaxaan kese laa fi gis dama ne loi bi dinañ ko voté ñi rey suñu gone yi dinañ leen cerner jàpp leen yóbbu leen kasu teg leen lañ leen war a teg ñi torturé ñoom Abdoulaye Touré ñoom Pa Abdoulaye Touré dinañ leen jàpp dinañ leen teg la ñu yellool nañ bay parparloo gi tey def dëgg day wax dëgg te yàlla tax. Naby Vision. ñi nga xam ne seen ngóor a kenn waxatu ko amaana jabar dootuñu ko am doom waxi noppi ña leen teg li ni mel faw ñu layoog yoon faw ñu layoog ñooñu ñu ci bari woteel nañ président Diomaye Faye ak député loolu kese moo tax kon ñooñu kenn du leen léser danañ taxaw nekk seeni défenseur ba li nga xam ne seeni àq ak seeni yelleef jot nañ ci ñu dem doog a seeti leneen lii mooy dëgg ñiy toog nag ubbi rajo yi démb ba wax jafe ñun ñoo fi nekkoon di wax tey ba wax neexee ñun ñoo fi nekkaat di wax waaye ñoom lañu war a def bañ ca tolloo defuñu ko tey ñu toog ba nga xam ne doom neex na ndayam ku nekk bëgguñoo doomoo loolu duñ ko nangu asalaamaaleykum wa rahmatullah. Karim ñun ñoo leen gën a pare de les patriotes lieu de rassemblement baa ngi noonu assemblée nationale incha allah suba. Naby Vision. suba ñu ngi nii foofu incha allahu rabbi assemblée nationale demain lu nekkee da ngeen jaay fit gis naa yambar yi nag naan ay ndaje vendredi ñun tey la ñuy ndaje tey bu ngeen bëggee sax ngeen ñëw ndey ñu fanaan les patriotes demain venez nombreux loi bi day jàll par force dara mënu leen ko ci vous nous emmerdez à la fin xoolal ñii dañ leen rendre justice par force dara mënu leen ko ci incha allah.